Farba Ngom taxaw ci kanamu assemblée nationale ne dafa am alal ju daan jaar ci ab loxoom mu ko daan yóbbul Aminata Touré ñu gën koo xam ci Mimi Touré mi nga xam ne dafa génn ci camp présidentiel actuellement nekk ci les non inscrits la ko waral nag ñëpp xam nañ ko mooy bi ko président Macky Sall daal di trahiré 15 minutes avant ñuy voté li nga xam ni moo di président bu assemblée nationale. moo waral Aminata Touré am yenn position yi ca biir assemblée nationale ba waral ki nga xam ne moo di Farba Ngom am benn interpellation bu mu ko def tey ba ñuy voté li nga xam ni moo di motion de censure ba. Farba Ngom ne ko yow kat yaa taxaw fii tey di wax di jaay njub alors que am na lu bëri loo xam ni da daan ñëw ci yow ci sama loxo la doon jaar. lu ni mel nag bu dee da koo weddi nag ma daal di porte plainte wala nga yóbbu ma ca yoon bu ko defee ñu lijjanti ko mu nekk nag kaddu yu doy waar yoo xam ne Farba Ngom ma ngi koy wax waaye ñun beneen gis-gis lañ ci am beneen jàngat lañ ci am mooy que ne kii di Farba Ngom dafa taxaw devant l'Assemblée nationale publiquement devant tous les Sénégalais di affirmer clairement sans hésitation que ne moom xaalisu luubal da daan jaar ci loxoom di dem ci Aminata Touré mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la te bu fekkoon dañoo nekk ci dëkk boo xam ne justice bu jaar yoon moo fi ne justice bu tëddee njaaxanaay procureur de la République da koo war a convoquer ngir mu daal di leeral alal jooju mu doon wax fan la jógee kan moo ko jox ak itam lan moo waraloon ñu ko doon jox Aminata Touré mu nekk nag luy wane encore une fois que ne suñu Sénégal gi nekkul Sénégal gu jub nekkul Sénégal gu jaar yoon wala sax ñee jiite suñu Sénégal nekk nañ ñu doy waar. moo waral nag équation yu bëree bëri nekk ci bopp sénégalais yi mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñoom fan lañ jàngee fan lañ nekkoon fan lañ yaroo ak jikko yi nga xam ne daal di nañ koy am fan lañ ko jëlee. mu nekk lu doy waar loo xam ne tey procureur de la République bu fekkente ne moom daf ne justice dong moo ko tax a jóg war naa woo ki nga xam ne moo di Farba Ngom ne ko kat yaa Mimi Touré seen diggante sama yoon nekku ci waaye damaa bëgg ngeen leeralal ma loolu ngeen waxante ca biir assemblée nationale ba alal jooju fan la doon jaar fan la doon jógee ak lan lañ ci jublu woon. bu fekkente ne nekk na lu doon jaar sa loxo di ñëw ci moom fan la boobu lépp xaalis daal di jógee bu fekkente ne dem na ci Aminata Touré ci lan la ko doon dugal ak lan moo nekkoon objectif bi waral yow Farba Ngom ngay daal di def lu ni mel nekk na nag loo xam ne lu doy waar la sénégalais yi di reetaan di ko banaliser alors que ñun ñi ngi dugg ci benn guuta goo xam ne suñu ay dirigeants dong ñoom ñoo ko waral xool leen léegi fit bi nga xam ne Farba Ngom da ko am ci biir assemblée nationale ba lu ko neex lay wax lu ko neex lay def amul lenn lu mu ciy ragal amul lenn lu mu ciy tiit dara waralu ko lu dul am assurance que ne gendarme du ko fa jël si procureur du ko woolu dara du ko ci fekk loolu kese moom moo waral moom mu am benn posture bi ca fa nga xam ne moo di assemblée nationale am ko itam ci fépp foo xam ne daf fay daal di taxaw di wax lu ni mel nag nekk na lu ñaaw pour un pays comme le Sénégal nekk na loo xam ne rafetul benn yoon bu fekkente ne dafa am ay député yoo xam ne dañuy taxaw di vanté wu que ne man jox naa diw xaalis te leer na ma ne xaalis boobu tey ji day jaay njub waaye xam na ne xaalis boobu xaalis bu baaxutoon la woon ndax ni mu ko waxee kat noonu képp lañ koy déggee kon nag bu fekkente ne Aminata Touré jubul woon ba moom Farba Ngom daan jël xaalis daan ko yóbbul ci këram di ko jox tey mu bëgg a taxaw fii ci assemblée nationale bi Mimi Touré moom ci boppam bëgg ñoo gëm loolu mu doonul moom Farba Ngom itam di ko confirmer nekk na loo xam ne yëpp sénégalais yi la nekk na itam benn manque de respect boo xam ne am nañ ko pour les sénégalais nañ respecté sénégalais yi ndax nit ñee ngi fii di dund ay jafe-jafe yu métti te amul benn solution boo xam ne ñu ngi ko ciy jéem a apporter di voter ay budget plus de 6 000 milliards te sénégalais yi amul benn milliard boo xam ne ñu ngi koy sentir comme changement ci seen ab nekkin di voter ay budget ay milliards yi milliards te mu am ci ay ministre ak i DG yoo xam ne dañ leen a lim ci ay luubalum xaalis lu toll ci ay 94 milliards ay 39 milliards ak yeneen yoo xam ne ñoom seen ab loxo daf see taqee lu ni mel nag nekk na lu doy waar loo xam ne président Macky Sall waroon na cee mën a jël ay mesures waaye ñun ñëpp xam nañ réew mi ni mu tëddee mooy que ne moom le président Macky Sall fay setaan lu bëri alors que il est le gardien de la constitution c'est lui qui devait faire en sorte que lépp luy loi lépp luy texte ci réew mi ñu daal di koy respecté waaye nag furaas ñëpp gis nañ li nga xam ne moo xew ci réew mi waaye ak lu mënti xew muy Mimi Touré muy Farba Ngom ñoom ñëpp ils rendront compte à la population sénégalaise quel que soit le temps quel que soit le moment le lieu ak fépp foo xam ne ñoom mën nañ faa daw laaxatu ji tôt ou tard ils rendront compte aux Sénégalais. AGT News.